nuyu itam la BND bi nga xam ne moom mooy banque nationale te moom daf ma ñor trop pour présence am ak implication depuis ñetti fan. madame le secrétaire général maa ngi jël nuyoo équipe yi yëpp yoo deer teg ko ci sa loxo mais du nuyoo suñu mbokk taskati xabaar yi fi nekk. atelier bi dafa ma ñor parce que DER li muy liggéey daf ko war a liggéey ak ay banques ay institutions financières te nit booy liggéey ak nit te kenn ku ci nekk am pàcc bu mu yore ci liggéey bi foog ngeen déggoo te déggoo bi tam dafa aju ci déggoo jamono mooy interconnexion bi nga xam ni tey ñun moomatuñ ko dañ ko defoon pour lu gën a gaaw pour suñu déggoo gën a gaaw pour que données yi nga xam ne ni kii nga xam ne moom la DER di lebal muy ubbi compte ci banque bi DER di xam la fa nekk borom banque bi tam di xam li fi nekk ñu déggoo waaye dafa dem léegi ba ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyandoo ku mel ni actuellement pavi bi nga xam ne moom la président doon wax bu yàggul pavi 1 bi jeex na 74 milliards la woon pavi 2 bi comme ni ko président waxee 107 milliards la ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal muy BAD ak AFD ñoom dañ ñu sant ni banque yi ngeen ciy liggéeyal nañu nekk ci interconnexion bi ndaxte interconnexion bi avantage moo di dinañ xam ne lu nekk ca banque ba ñoom it banque bi di nokkalu ci wax ni la fa nekk waaye dinañ xam ki nga xam ne mooy bénéficiaire bi te moo ñu ci ñor nag muy xale yi nga xam ne ñooy entrepreneur yi nga xam ne ñoom la ñuy jàppale suñ leen nee am ngeen financement ñu dem ubbi compte ñu dem fekk fa seen xaalis loolu lu ñu ñor la mesdames messieurs les IFP te ñaan naa leen ko ñi nekkoon ak yéen depuis ñetti fan wax nañ ma ni déggoo ngeen ci ma di leen ci gërëm ndax déggoo boobu dafa am solo lool ndax suñu fulla lay doon di doon itam seen fulla ak li nga xam ni moom la ñuy woote ñun moo di waxtu woo xamee ni entrepreneur bi muy jigéen muy xale bu góor bi soxla nañu lam ñu soxlaa ñu fekk ko fa wante dafa neexul ba DER ñëw ni la financé nañ la tey le 5 nga toog rek waxuma la ay weer de waaye financé nañ la le 5 nga dem ubbi sa compte ñu ne la yóbbul nañ la xaalis bi nga toog ba le 30 te jotuloo xaalis bi te ku nekk xam na ni boo amee projet da nga koy planifier loolu moo tax ma ne nañ woote ne nañ waxtaan. docteur Codé ma di la ci gërëm parce que sama itte la woon ñii ñu ko seqal te ñun mënuñu dem sax ñoom parce que xam nga ne xaalis kenn du ko yor léegi di paqueté di joxe ci banque bi lay jaar buy jaar ci banque bi nag bénéficiaire bi bu ubbee compte am waa DER ni ko sa xaalis a nga fa bu sañoon bu demee fekk fa xaalis yépp na ndax bi muy def business plan daf ko def ci benn somme donc bu sañoon bu demee dafay fekk somme boobu leneen li nga xam ne itam moom ngeen di dimbale mooy kii liggéey bu liggéeyee ba pare itam fay it ngeen dimbali ndax xaalisu DER mën na taxawaal waaye yéen nag banque yi seen xaalis bu taxawaal kon nag loolu it dafa bokk ci xaritoo bi moo tax fi mu nekk dootu ma wax dara léegi samay xarit ngeen ñu def xaritoo bu mat sëkk bu déggoo boo xam ne bu ñu leen joxee xaalis pour bénéficiaires yi bu ñu demee fekk fa xaalis bi benn dégg nga ma su ko defee bénéficiaires yi aussi bu ñu liggéeyee ba pare bu ñuy fay ñu déggoo ngeen ak ñoom ndax yéen a mujj ci ñoom yéen a leen ubbi compte yéen a xam seeni adresse yéen a jël garantie risque yi bu ko defee ngeen dimbali ñu pour DER tam jox xaalisam loolu itam nag leen ci yaakaar li ci des nag wax dëgg yàlla dañu ko donc li ngeen liggéeyee ñetti fan yi rendre nañ ma compte te kontaan naa ci maanaam dafa mel ni li doon sama problème ci keroog bi ñuy ubbi atelier bi yëpp dafa mel ni jël ngeen ko en charge ci ñetti fan yi réglé ngeen ko te man kontaan naa ci ndaxte seen taxawaay rek ak toogaay bi ngeen toog ñetti fan ngeen nekk fii rek wane na ni lii ñuy def ñor na leen
wante nag lim leen di ñor yëpp lim ñu ñor a raw parce que dafay nekk bénéfice entrepreneur yi nga xam ne ñun moom la ñu am war a accompagner muy jigéen ñi ci âge bu nekk ak góor ñi amagul ñeent fukki at parce que loolu la ñu sant te la nga xam ne moom la ñu fekk ca banque ba loolu moom moo leen di dimbale pour ñu taxaw ci seen liggéey donc li ñu bëggoon ci atelier bi yëpp am nañ ko mooy fexe ba gëstu ba xam lan moo ñu tënkoon ba li ñu doon jooytu bénéficiaires yi di ko jooytu ñu dindi ko defe naa gis ngeen ko te li ngeen présenté mooy waxtaan ngeen ci waaye itam fexe na nan la ñuy yokk liggéey bi bu ko defee mu gën a baax loolu itam dama leen ciy gërëm yéen banque yi ak partenaires yi parce que taxaw ngeen ci bu baax taxaw ngeen tam pour dimbali ñu ci mu mel ni ñoo bokk gis-gis ci loolu bokk gis-gis ci li ñi nga xam ne wóolu nañ yéen ñu wóolu ba di leen jox xaalis bi ak ñi ñëw di ubbi compte ci yéen won ngeen leen ni lu wóor ngeen téye lu wóor ngeen joxe ñun ñi nga xam ne tam ñooy joxe xaalis bi ñu am lu leer am yoon wu leer boo xam ne dinañ gëstu li ñu leen jox ak nan la demee mais surtout données yi nga xamee ni mooy dugg ak mooy génn ak lañ fay teg mu nekk ci disposition ñëpp waaye itam dafa am solo pour waa DER ak ñi nga xam ne ñoom lay dégg xaalis bi ñu déggoo tey yem xam-xam ci li nga xam ne moom la ñu seq mu am tam loo xam ni interconnexion bi ñu teg muy li nga xam ne moom la ñuy def ci digitalisation def ko def en sorte que mu nekk benn réseau boo xam ni da ngeen di gis ñun ñuy gis ñun lu ñu fa déposé ñu xam ko lu ci génn ñu xam ko lu ko ci lebal mu xam ko ku ubbi compte ñu xam ndax compte am xaalis a nga fa ñaata la ci génnee buy fay tam ñaata la def ci compte bi loolu dafa am solo boo xam ne ndax fi lañu toll ci jamono ba nga xam ni tey même partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci PABI te PABI 2 bi ñu def ko lu mënta ñàkk ndaxte xam ngeen ni PABI 1 bi jàll na ba ñu évaluer ko ñu ngi koy clôturer ci mois de juin feeg ñaari weer waaye PABI 2 bi comme ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee ci discours à la nation bu 3 avril dafa am solo téeméeri milliards la ak juróom-ñaar ci banque yi rek lañ koy liggéeyee loolu waaye ñañu lebal tam muy BAD ak AFD dañu ni ci PABI 2 bi il faut interconnexion boobu am maanaam ñun ñuy xam lu nekk ca banque ba di xam ñun nuñ ko jariñoo su ko defee muy duggoo boo xam ne ak waxtaan woo xam ne dinañ ci déggoo ñoom it bu ñu ñëwee fu ñu toll bu ñu ko laajee ñun ñuy exécuter projet bi ñu mën leen di fii lañ toll nangami bénéficiaire yi jël nangami bénéficiaire ñoo ubbi bu ko defee bu ëllëgee bu delloosi bi jotee delloosi bi dafay yomb parce que ñun dinañ ci jàpp mais yéen banque yi itam di ngeen ci jàpp ndax banque nag kenn du ko yor dara kon ni ngeen di def ba jot seen xaalis ngeen def ko ba dugal xaalisu DER te pour loolu nag xam naa ni déggoo nañ ci maa ngi leen ciy gërëm bu baax a baax ci point boobu nag dinaa ci dellu si ndax xam nga banque agricole ñun waa kaw bi nga xam ne ñoo dëkk ci biir réew mi ñun banque agricole suñu banque la su ko defee li nga xamee ni CMS jegee na ko suñu bénéficiaires yëpp BND itam di banque nationale bi suñu banque de fait ñoom ni nga xamee ni noonu la ñu def interconnexion bi LBA yi far sama sœur nekk fa boo xam ne man daf ko sopp bu ko defee bu interconnexion paree bu boobaa dootul am gàllankoor pour mën a dugg ci PABI bi te lu ma ñor la ndax xam nga ni PABI bi li muy def yépp ci kaw gi la muy mbay mi muy élevage bi lépp lu muy def ci kaw gi la donc soxla nañu taxawaayu LBA kon li nga xam ni moo fi nekk ci interconnexion boobu dinañ ko dëgëral waaye ñi ko amagul itam dinañ fexe ba ñu nekk ci interconnexion bi ma gërëm leen bu baax surtout yéen partenaires yi ndax seen temps ngeen jël def ko fi ñetti fan ba tey ñuy tàggatoo ci bànneex di tàggatoo ci yaakaar di tàggatoo ci wóolante te lépp ngir entrepreneur yi nga xam ne rek état bi dafa jël engagement pour jàppale leen jël engagement pour suqali seen ay activités jël engagement pour góor ñi ak jigéen ñi ñu boole leen ci économie nationale pour que réew mi suqali ko parce que ñaar ñi ñu dénk muy xale yi nga xam ne ñooy jeunes yi ak jigéen ñi bu ñu suqalikoo rek réew mi dina suqali kon dañuy dorteel beneen dorteel lu bees loo xam ne dara dootul tàmbeeti dinañu déggoo ci suñu jàppalante dinañu ci xam kenn ku ci nekk ci foo toll su boobaa nag dafay nekk collaboration boo xam ne
bu ñu fent la bu bees nga xam ni kenn dootul jàmbat dara bénéficiaires yi dootuñu jàmbat DER dootul jàmbat banque bi tam dootul jàmbat yàlla na yàlla yokk loolu maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam